أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم يا أهل دار الأرقم. maa ngi leen di nuyu lu bari, di leen siyaara, di leen ñaan yàlla, di sàkku ci yéen ñaan ngeen baal ñu fan yi tabarakallahu mbirum koor gi moo taxoon yenn saa yi ñu jël, waaye ñu ngi koy jégglu. kon ñu ci maay daat ba tey, waaye ñu def benn mula asaat ci wax ji yàlla doon wax ni wala amina baytal haram, maanaam bu leen daganal di xeex ak way jublu ñi baytal haram. yëpp taxoon nañu sàkku fadlan nga neel muy wërsëg min rabbim tukkee seen boroom, wa ridwaanan ak ngërëmam. waaw, wax jooju boo demee ci li ko jiitu daf laa waxoon ni waaw inna laa yaxkum maa yurid. yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen gaa yi gëm, laa tuxiloo bu leen daganal saa'irallahi mandargaali yàlla yi yëpp mandargaal ci diineem, ndax rëbb ci jamonoy armal da ko aaye, rëbbum jéeri. waaye bu dee ci géej gi dagan na. wala shahral aram, du caagi nag weer yu ñu araamal xeex, muy lu mel ni weeru rajab, muy ndayu koor, sol xiida muy tabaski, daa diggi tabaski, sol ijja muy tabaski, al muharram di tam xarit. wala hadiya, bu leen daganal itam di gàllankoor at yu yiñ jëmale xaram ba. nee na walal xalaayida, du caage nag ya ñu ràngal, bu leen daganal yi nga xam ne dañ leen a ràngal, maanaam at yu yi nga xam ne kenn sàmm leen, waaye dañoo dagg ci garab yi réew mi takk ci seen baat, ndax koo gis xam ne at yu la kooku mooy xalaayida. waaw, yooyu lañ ci doon def mulaasaat. wala amina, bu leen daganal itam di xeex ak way jubluñu albaytal haram, néeg bi ñu ormal, di xeex ak ñoom. yëpp taxoon na ñuy sàkku fadlan nga neel min rabbikum. su ko defee loolu lañ ci amoon lu ñuy def mulaasaat. waaw. ci li nga xam ni mooy saaru tawba, saaru maaydaat. kon ñu jàll fi ñu tàmbalee tey. suñu borom tabaraka wa taala, yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen gaa yi gëm yàlla, uskuro fàttaliku leen neematallahi xéewlu yàlla aleykum ci yéen, ishamma ba mu itee woon xawmun aw nit, mooy waa Quraysh, an yabsutu ñu tàllal ilaykum ci yéen aydiyahum seeni loxo ngir rey leen, fa kaffa fegu na aydiyahum seeni loxo ankum ci yéen, musal leen ca la ñu namoon ci yéen. wattaqollaa, ragal leen yàlla, yàlla rek moo mën a sàmm. wa alallahi, ci yàlla fa yatawakkal na wàkkilu na sukkandiku al mu'minuun way gëm. wala xat ahasa, wallahi jàppoon na allahu yàlla misaaxa bani israila, kulla rek li nga xam ne mooy bani israila, mi ma yuskar baadu li ñu tudd ni baas naa, yàlla ne yónni woon nanu, nee na minum ci ñoom isnay asara naqiban, fukk ak ñaar ci ay tànneef, fukki sati Yanqooba ya, doomi Yanqooba ak ñaar, kenn ku nekk da ngay tiitaroo sa maam. ñooñu nag seeni askan ñu wut ay njiit, muy fukki njiit ak ñaar, ñooñ la yàlla doon fasantel kulëre. waxaala mu ni moom yàlla lahum ñeel leen, mu ni leen allahu yàlla xaala wax leen lahum inni naka maakum, maa ngi ànd ak yéen,
te dimbali leen ak jox leen victoire leen aqamtumoo fekk yéen a ngi taxawal wallahi salaata julli waataytumu sakkaata ngeen di joxe asaka wa amantum ngeen di gëm bi rusuli ci samay ndaw wasartumohum ngeen dimbali leen ngeen weg leen ndax weg ndaw mooy weg ka ko yónni te bu ngeen wegee yónnant yi weg ngeen yàlla waaqaratum allah ngeen di yaxantul yàlla lebal yàlla xardan asanan lebal gu rafet ci dépensé ci yoonu yàlla bu ngeen ko defee la o kafiran wallahi dana kafaara sural ankum ci yéen sayaatikum seeni ñaawte wala duxilannakum wallahi dina la leen tàbbal jannaatin àjjana yoo xam tajri dina daw min tahtihaa ci suufam waaw lanaaru yooyu dex ya fa man kafar képp ku weddi baad saalika ginnaaw loolu faqad dalla réer na sawa sabili yamaw yoon wu jub wa maanaam suñu borom nee na fa bima naqdihim ci seenu firi misaaxum seen kullare googu la annahum rëbb nañ leen sori nañ leen yërmande yàlla wajaal naa nu def xulóobum seen xol yi xaasiyatan mbir mu aji wow du nooy mukk ngir nangu dëgg yu arifana kalima ñuy soppi kaddu ya la si yi nga xam moo nekkoon ci tawreet ci melaw sayduna muhammad wuñ ko war a mën a gëme at mu waadixi wàlli tërluwaay ya ko yàlla tërloon bind fa li nga xam ne ñoom moom la ñu gëm pour réeral xeet wi war na su asan ñu daal di fàtte bàyyi cër asan ab cër mi ma sukkuro ci liñ leen waare liñ leen digaloon bii ci moom ci li xam mooy tawreet topp muhammad ñu ba ko wala tasaal doo dañ mukk yow muhammad te tallixoo di yurndu ala qaayinat ci aji wuruj minum ci ñoom ci firi kóllëre ga illaa xale ndara lu néew minum ci ñoom faafu baalal anum ci wasoote nga jëllale inna allah nag wala yuhib dana bëgg al muhsinina way rafetal ñu loolu nag jéggalal jooj ca bale man suux na ci ayat sëf bi yàlla diglee jiyaat la man suux kenn jéggalatul leen wa mina la sina xaaloo ci ñi nga xam ni wax nañ ne inaanu nasara ay nasaraan lañu axas naa jàpp nañ misaaxum seen kóllëre nanu ko jàppe woon ci bani israil al yahud noonu lañ ko jàppe ci nasaraan itam fa na suñu daal di fàtte ñu bàyyi asan ab cër ma sukura ci li ne waare bi ci moom ci linjiil muy gëm sayduna muhammad bu feeñee loolu tax nag fa axray naa nu daal di tàbbal baynahum seen diggante nu xiirtal baynahum nu tàbbal baynahum si ne ala daawata noonu wax du albaxda ak mbañente illaa yowmil xiyaam ba yowmal xiyaam ndax ki war a boole seeni bànneex mooy kenn mooy sayduna muhammad te comme firi nañu kóllëre ga du ñu déggoo mukk ci àdduna wasafa yu nabbihum xalsan na leen solo allahu yàlla ci àllaaxira bi ma kaanoo liñ nekkoon yes na di ko jëf yaa alal kitaab yi yéen yahuud yi ak nasaraan yi xat jaakum dikke na leen rasuluna sunu ndaw di muhammad yu bàyyun di leeral làkkum ñe leen kaseen lu bari mi ma kuntum li ngeen nekkoon tofoona di ko nëbb mina kitaab yi ci téere bi tawraat ak injiil lu mel ni aaya raj mi ko def sinaa ca amoon soxna sange woon nañ la jam wa sifata ak melo yonent bi wayaa fu dana bale moom yàlla na kaseen lu bari ci loolu ci lu ngeen defoon ci tawraat ak linjiil du ko leeral ngir lépp loo xam ne ak yéwén luy defar nekku ci rek loolu di leen gàcceel loolu yàlla nëbb na ko xat jaakum dikk na leen minallahi tukke ci yàlla noorun ak leer koo koy muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa kitaabun ak téere mubinun bu daji leer waaw yonent mi ñu ngi ko yónni ginnaaw isa juróomi téeméeri at ak juróom-ñaar fukk 570 yaa di dina gindi bii ci téere bi laahu yàlla mani tabaaka topp ridwaanahu ngërëmam bi an amana mu gëm maanaam subula salaami yooni jàmme waxurjum dee leen génne mina sulumaat ci lëndëmi kéefar ila noori jëme leen ci leeri gëm bees ni ci ndigalam wa yahdihim dee leen gindi ila siraatin jëme ci yoon mustaqimu daa jub xocc muy diine lislaam laxat kafara wallahi weddina la si ñi nga xam ne xaaloo wax nañ inna allaha naka bur ya wal masihu mooy masih ibnu maryam mooy isa ñooñu weddi nañu de mooy ñi ko def yàlla mooy yanqoobiya kuréel yooyu firam fàcce woon naa ko
firxatun mina nasara xul waxal fa man yamliku kan mooy moom amul ku manal jëñ min minallahi maanaam ci mbugalum yàlla sayan dara in araada ndem nam na moom yàlla an yuhlika mu alak almasiha ibnu mariam bu yàlla na mu alak isa wa ummo ak yaayam wa man fil ardi ak nit ñi suuf jameen mboole seen boo gisee jumla boobu yàlla indi ko pour ñu xam ne kon moom du yàlla du doomi yàlla yaayam du yàlla walillahi ñeel na yàlla mulku samawaati nguuru asmaan juróom-ñaar wala ardi ak suuf juróom-ñaar wa ma baynahumaa li seen diggante yaxluqu dana bindu maa yasaa lu ko soob moo tax mu bind noonu Isaa wallaahu bur yàlla ala kulli shay'in mépp mbir mu ko soob xaddiru ajaatan la ko waxaalate wax na al yahudu yahud yi wa nasaara naanu nun am naahullaahi ay doomi yàlla la nu waaw nongu mel ni doom ci jigéen ko loolu nasaraan yi la wal man si la ak wàccuwaay wookaa bi naa daa mel ne sunu bàyyi fi rahmati ci yërmande wa safa ak cofeel waaye baaxu ay soppeem lañu yoolu yahud yi ñoo ko wax xul waxal kon ni leen yow Muhammad ginnaaw doom ngeen ay soppe ngeen fa li ma yuhasibkum lu tax mu leen di mbugal bi sunubikum seeni bàkkaar waaw ndax soppe du mbugal soppe ba bàyyi du mbugal doom waaw waxat ansabakum yàlla mbugal na leen ay yoon fa antum kaasiboon yoon way nar ngeen balli fi nekk rek antum yéen basaru ay mbindeef ngeen man xalaxa bokk ci mboolem li mu bind du ngeen di doom du ngeen di soppe yéen ñëpp yam yaafir dana jégal li man yasaaw ñeel ko ko soob moom yàlla wa yaasi mu mbugal man yasaaw ko ko soob walillahi ñeel na yàlla mulku samawaati wal ardi nguur asamaani juróom-ñaar suuf juróom-ñaar wama bay na maag li seen diggante ba ilayhi jëm na ci almasir mu jooy yàlla kitaab yéen waa téere bi xat jaakum dikke na leen rasuluna sunuy ndaw yahud yeeg nasaraan la yàlla yoo ndaw li mooy Muhammad yu bàyyi di leeral lakum ñee leen sari ay diine ala fatratin ci doggantal mi na rusul ci yonent islam yakun baynahu bayna isa diggante Muhammad ak isa yonent nekku fi wama dootu saalika diggante loolu xamsumi atin juróomi téeméeri at la seen diggante juróomi téeméeri at wasittoona sànn ak juróom benn fukki at lool la waaw juróomi téeméeri at ak juróom benn fukk an tàqoloo ngeen bañ a wax buñ leen mbugal yawmal xiyaam maa jaa ana dikke woonu woon min basirin ci aji bégle wala nasirin moo tax yàlla yónni leen ndaw ba boo lëggee du ngeen am lay waxat jaakum dikke na leen basir aji bégle wa nasir ak aji xuppe waaw wallaahu bur yàlla la kul sey mépp mbir mu mandoo xaddirun aji attan la ko bokk na ci mbugal leen is xaala fàttaliku ma waxee Muusaa ali xaw mi ñeel nitam yaa xam uskuro fàttaliku leen sama nit ñu fàttali nematallaahi xewal yàlla aleykum ci is jaala ba mu defee fiikum ci yéen anbiya ay yonant wa jaalakum mu def leen mulukan ay buur ngeen am su ay njaboot ak i surga wa ataakum mu jox leen maalam yootu lu mës a jox aadan kenn mi la aalamin ci binde fi muy xabilam yi ak gëmmeen yi ak xaral leen géej yi xabilam yi ci ngelamte la ak gëmmeen yi yaa xam uduxulal arda ne leen dugg leen suuf sa almuxaddasata suñu sellal sa laati bi nga xam kataba atte na laahu yàlla lakum ñeel leen digal na leen ngeen dugg fa wee saam dugg leen fa wala tartadoo bu leen dellu ala adbaarikum seeni ginnaaw bu leen dellu ginnaaw di dem leen fatan xali boo kan ngeen wëlbati ko xaasirin di way pert xaaloo ñu ne yaa Muusa inna fiha naka nekk na fa xawman aw nit yoo xam ne jabbaar yi na ay mbër lañu ay kaccoor lañu yoo xam ni ña desoon ci giirug aat ñu gudd lañ di boromi kattan way naa lan na duxulaa dun fa dugg mukk ata yaxrujo mbete ñu génne min ha tukkee foofa fen yaxrujo ndem génn nañu min ha tukkee foofa ci ardu muqaddasa fey naa nun daaxiloona way dugg lañu waaw ba mu ko defee qaala wax na rajulaani ñaari gaay min la seen ñi nga xam yu xaalifoona daañu wóot daañu ragal wooteeg yàlla ku ñu wax Yosay ak Kaalib bokkoon ca tànneef yi nga xam ne Muusaa yónni woon nañ leen ci ñu xooli mbiru kàccoore ñooñu waaye ñu nëbb nag nañu toll
an xama xewle na allahu yàlla alayhima ci ñoom ñaar ñu daal nëbb lañu gis, ndax bu ñu ko waxee ñu bari daañu ragal, te bu ñu ko siiwalee rek nee na ñu tàppet. duxuloo dugg leen alayhima ci ñoom albaaba bunt ba, dugg leen rek te bu leen ragal, ndax ñoom aji saadun bila xulóomi ay jëm la ñu amul xol. fay naan fay saa daxaltumahu bu ndéem dugg ngeen fay nakum naka yéen xaaliboona way not ngeen. wa alallahi ci yàlla fa tawakkaloo wàkkilu leen in kuntum ndéem nekk moom ni doy gëm. xaalu ñun yaa Muusa inaa noonu la nadxulaa dun fa dugg abadan ba faw maa daa moom ñooyeeg ñu ngi sax fi haa ca foofa ca suuf su sell sa. fasat demal ante yow wa rabbuka sa borom, ante yow wa rabbuka sa borom, fa qaatilaa ngeen xeexi. fasab anta wa rabbuka fa qaatilaa ngeen xeex. inaa nun a una fii nu nekk xaayi doona way toog lanu. xaala Muusa daan ne rabbi yow sa borom laa amliku moomuma amuma li illaa nafsi lu sa bopp wa axi ak sa mbokk Aaruna wala amliku xayrahuma awma lu nun ñaar fa ajbirum ba ma leen di forcé ala taati ci topp. fafroq teqaleel bayna naa suñ diggante wa baynal xawmi ak diggante nit ñi alfaasixiina way génn toog way saay-saay lañu. yàlla ne ginnaaw lànk nañu noonu fa inna naka moom luy mbir muharramatun lu ñu araamal la alayhim ci ñoom an yadxulaa ñu dugg fa arbaina sannatan ñeen fukki at yetti woona ñuy gëween nekk ñuy gëlëm fil ardi suuf sa ca tis atu farsax juróom-ñeent farsax la maanaam mu tolloog ca farsax mooy ñetti kilomètre nga multiplier ko ba muy juróom-ñeent noonu la ci yaatuwaay. yàlla xañ leen ko ñuy dem force ci sëñul bañ bëgg faa dugg mënuñu faa dugg ñeent fukki at. suñu xëyee di dox rek ba ngoon jot ndekete fa ñu xëye woon foofu la ñu fanaan. tëlatuñoo togg añ, tëlatuñoo togg reer, tëlatuñoo def dara. yàlla di leen wàcceel ci ngëlamte nag, ndax xeetu tedd lañu, xëbbi lem yoo xam ni dana leen doy naan tabarakàllah, ak yàpp gëmmeen wu ñor xob ma wuy wàcc ci jaww ji. yàlla nag bu leen denc fala taasa bul jàq alal xawmi nit ñi alfaasixiina way saay-saay lañu. waaw ci biir loolu ngalamte la ci la yont yàlla Aarona ndeysaan ba demam jotee ci la faatu moom Aarona, waaye yërmande la ci moom. kii Muusa Aarona jëkk na ko faatu at. waaw loolu daal banu Israël jaaroon nañ feeg Muusa ibnu Imran ak Aarona ba ñu lànkee daal loolu la leen yàlla forcé ñu di fa dugg force. waaw dañu dox daal farlu lool bu ñu xëyee bu ngoon jotee ni que ñi nga fa ngi xëyee woon ñuy dox bëccëg bi naka noona ba jant soon ndeke ñu nga ma fa kulluhum ñoom ñëpp ba ñu raat ñoom ñëpp faatu lul ku amul ñaar fukki at ku manqué ñaar fukki at rek. xiila wa kaanu sittu mi ati alfin juróom benn téeméeri junni la ñu woon. wa maata faat na Aarona wa Muusa fittihi ci mbandi mu ngëlante lool. wa kaana rahmatan lahuma seen yërmande wa asaaban tamit mbugal li ulaayka ñeel ñooña. su ko defee incha allah suñu dellu seen jàmm nag wax leen benn mulaasaat ci ñooña ak Aarona ni nga xamee la faatoo jëkka faatoo Muusa am at soog a faatu. Aarona ba mu faatoo Muusa dikk ni leen Aarona kat faatu na denc naa ko. ñu ni ko anta xataltuhu tuuma yàgg na, yaa ko rey li ubbi naa iyaahu ndax da nga xam dañu ko bëgg. Muusa ni leen nan dem seeti ko. bañ demee ci bàmmeel ba Aarona Muusa daal sëgg sujjóot daal di ko ni yaa Aaron mu daal di koy wuyu mu ni ko ana xataltu ko maa la rey mu ni ko laakin na ni mittu sama dee moo jot ma dee. tuuma daal di dem daal di deñ. Muusa continué nag ba amum at dee sat koo dikkal
kon waa daarul arxam asa bayaanu linaas wa hudan wa mawisatun lilmuttaqin sadaqallahu al asim wa balaxa rasuluhu nabil mustafa al karim